nuyu nañ leen bu baax a baax ziyaar leen jaajëfal leen baalu leen àq di leen baal àq di nuyu suñu mbokki internet xam ñu ngi ñuy suivre saa su nekk mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarlu yéen ci chaîne bu mag bi nga xam mooy Dakar People comme ni ñu koy defee rek yaa ma gën a xam pendant avant après mais tey nag ci làmb la ñuy wax mais ñëw nañ seeti suñu yaay booy suñu xarit Mama Selbé ku xam Mama Selbé xam ne macha allah li muy def da ko mën lool te bëgg ko te ku ne xam na ne wax dëgg yàlla tey ku bëgg seet baa nga fonk ko tey moom moo tax ndax lu mu la wax ci seet dara du ko dindi tey nag moom la ñuy dalal ci Dakar People dañ koy jox mu nuyoo après ñu woyee li nga xamante ni mooy waxtaan bi Aïcha Mama li nga sañ sa lan la. pour Aïcha rek Dakar People. waaw c'est ma fille. Aïcha moo koy xam amagul jëkkëram boobu jànq la. waaw di wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. maa ngi sant yàlla rek sant bi ma yàlla sant yàlla sama borom xam naa fu mu commencé mais mënu maa xam fu mu yem. julli ki sangu-sang yi mu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. di sant Serigne Touba di feddali sama kóllëre ak moom. di feddali taalibe di gërëm sama papa mi nga xam ne mooy Baye Cheikh Ndom mi nga xam ne moom ma daan yóbbu Touba booba aw ma âge pour dugg ci biir jumaa ji ci oto bi la may bàyyi. mu séenee jumaa ji rek sama xol bi day sedd ba yàlla mi nga xam ne dara toobu ko def moo mën a dem. kenn ku ci nekk nag àdduna bi am nga sa wóllëre. am nga sa xarit muy Serigne Moustapha Sy. maa ngi koy ziyaare bu baax a baax di ko tàllal loxo. ne ko na ma yokk a ñaanal parce que mooy sama xarit mooy sama wëllëre moom la ma yàlla booleel mu doy ma nag te waruma feneen te duma wër feneen ila abad di wax rek gars yi maanaam la ma doon wax rek duma bàyyi sëñ Moustapha Sy tey ëllëg suba ginnaaw suba la yonent ba waxoon Abu Talib rek la wadau shamsa fi yaminin wal qamara fi yusraya ala an atraka haza Moustapha Siddiq xataa yuzhirahu llahu ahlaka dunahu loolu moom ci kattanu yàlla ak mbaaxam décidé naa parce que damaa gis ci moom lu ma doy naan ko na ma ñaanal ndax sama yéene ci moom daal rëy na lool sama yéene ci moom egg na ba gàmmoom gii gàmm sunu maam gii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu di ko def am naa yéene gàmmu man tamit ma ci dugal sama loxo rek xam naa ne sëñ Moustapha soxlawul dërëmu kenn ndax enveloppe mi fu ma nekk mi ngi ma fay fekk xaru tabaski mi fu ma nekk mi ngi ma fay fekk université Ramadan fu ma nekk enveloppe am yaa ngi ma fay fekk mooy sëriñ buy joxe àddiya moom au lieu taalibe jox ko àddiya moom sëriñ la sëñ Moustapha Sy mooy doom benn sëriñ ci àdduna bi boo xam ne mooy joxe àddiya te laajul àddiya kon di ko ziyaare rek di gën a feddali sama kóllëre rek moom bàyyiwuma benn njabootam li tax ñu naan mustashidin wal mustashidaat ñoom ñëpp lay ziyaare léegi dem na sax ngir yàlla ak bakkanam boobu ba mustashidaat yi di ñëw di ma seet si fii am na ci Xadi Lajaan maam Xadi Lajaan indil na ma Jolof la yaayam nekk dafa dem ñu indil ma ay diw ñor te man moom séeréer laay lu baax rek laa bëgg waaw di ziar bu baax di leen ziar bu baax Aïcha yaay booy ñëpp la bëgg ndax ko wax mu ne Mama Selbé yaay Fall la Mama Selbé taalibe Serigne Touba la comme li nga wax rek mais lan mooy secret Mama Selbé loo am bokk ak nit ñi rek bañ a soxor téye sa tànk doo fekk fuñ naan diw moo wax lii wala moo wax lii boo dëkkeek say dëkkandoo te yàlla am num la def maanaam danga leen di respecté loo am bokkal ak ñoom ndax ñoom bu ñu amoon dañu bokk ak man moo tax bu dee nag la dinaa ko bokk ak ñoom bu dee ceeb ak diw la ak pomme de terre ak soble dama koy bokk ak ñoom du ma jël li ma am rek bàyyi ko suma biir kër gi loolu nag damaa judd fekk sama papa di ko def damaa judd fekk sama papa di def social jamonoy sëñ Fallou jamonoy sëñ Abdoulaat ñoom ñëpp Fallou ñang mi doon jàngal sëñ Fallou di jàng ci sëñ Abdoulaat saa yu ñëwoon Caaroy pour jàng si sama kër papa lay dal mais sama kër papa laa njëkk a gisee café Touba reer yi sama papa moo koy joxe Abdoulaye ñang sama néegu papa lay nekk ba waxtu jàngeem jot mu dem jàngi kon maanaam loolu ci sama deret la nekk rek élection yi ñëw na ku ne xam ne dëkk bi yëngu na tey lan ngay wax ci li nga xamante mooy élection bi nga xamante ne mi ngi waaj ñu une fois nag dinañ dugg ci làmb dinañ laal ci loolu waaw mais ñu def ndànk rek te xam ne président boo daw utali ko Macky Sall dama ko daan topp ko dugg ci seen oto ba nga xam ne comme 404 mbaar ci ginnaaw amul baas nga mel ni xar yu njëpp nekk ci ginnaaw waaw te mayuma kër mayuma oto Macky Sall fu mu nekk fekk naa ko fa saa yu ñëwoon yëmbal dañ ma koy wax damay daw topp ko lang ca oto ya mel ni xar bu ñu def ca ginnaaw
oto bi rëgëj ma ànd ak Macky Sall mu jaar gàddaay maanaam ñoom heure yooyu ñu ngi doon lekk ay 6 heures dañ doon lekk seen sandwich naan seen boisson seen ndox boisson sax gisuma ko fa ma topp Macky Sall saa yu ma biñ koy sànni fii xeer ci yëmbaru dëbbun xam naa moo tax defarul dëbbun bi buñ koy sànni xeer dama ko fekk fa mu toog ci mitinu Cheikh Mbacke ne ko yaay doon président ñu ngi ànd ak Mbaye Ndiaye boobu Mbaye Ndiaye lay àndal boobu gouvernement bi melul ni amagul nekkagul président waaye dama ko doon topp naan ko yaa topp ci Abdoulaye Wade te awma ci dara gisatuma nag ku tax ma daw dem di toppi dara waaw man yàlla def na affaire politique sax man mosuma ko bëgg li ma ko gisoon rek ñu toroxal ko rek nangu passeport am génne ko ci gouvernement bi moo taxoon ma mer fayuma bor waaye yàllaa ngi may fay ndax boobu ba tey am naa fi kër dem naa fi Màkka maa ngi sant yàlla julli Seydina Muhammad lu sama morom di sol rek xëy na maa ngi sol lu xaw a tollu noonu ndax ñëpp mënuñoo yem mais politique moom na gaa yi def ndànk rek ñi tax ñuy xëccu bu ñu bëggee dinañ la neexal junni bañ lay jox ak ñaari junni yi jarul ngay sonn ndax topp leen di dañi di xuloo di xeex jaru ko néew ma bu leen kenn topp waaye nañ def ndànk te xam ne lépp Sénégal la lépp Sénégal la Amadou Ba bëggee Sénégal la Karim Wade su bëggee Sénégal la keneen nag keneen yépp Sénégal la Khalifa Sall lépp Sénégal la lépp Sénégal lay dellu si rek Ousmane Sonko la même chose te nañu dar rek kenn ku ci nekk ka la tax a jóg demal nga suivre ko waaw mais jarul xeex ak beneen parti yenn saa nga gis ñaari cortège yu daje xeexante gorante loolu yëpp jaru ko te garde corps nañu bàyyi jaas yi ñuy téye nañu bàyyi fetal yi ñuy téye ndax nekk ñoo ko ay bàyyi ma seen moroomu doomu aadama moom lañ nekkal ñun ñëpp nekk ay sénégalais sénégalaises d'accord ma violence bi d'accord ma ci wax mais Sonko mën nañ jàpp ci élection yi day bokk xam nga Sonko su ma déggee ñu naan day bokk électoral daf may jaaxal sax ndax Sonko ci boppam dañoo ko war a fexe ñu Ousmane Sonko génne ci kaso bii ba pare ñuy doog a lijjanti ay élection waaw Sonko mënagut a bokk Sonko Mame Mbaye Niang ñu ngi koy toppee tëjoon nañ ko xawma ñaata weer Adji Sarr moom affaire am sax moom jarul sax ma koy tudd ndax man pour man loolu mënutoon a yegg si fii sax warutoon a yegg si fii sax ba indil ko ay jafe-jafe nit ku baax dangay moytu mais entourage Sonko mere naa leen trop ndax boo nekkee ak nit nga ne yow da nga bëgg bu nekk président war nga ko accompagner buy dugg foo xam ne lii waru faa dugg nga taxaw ne ko président bul dugg fii foofu la ko Macky Sall tane Macky Sall amoon na encadrement bu baax Mbaye Ndiaye nga woon ci wetam ak ñeneen waaw kon am na loo xam ne rafetul waaw am na loo xam ne moom rafetul ayca mu nekk lu am solo saam tey nag suñu maman lañ dalal suñu yaay muy maman Selbé ku ko xam-xam na wax dëgg yàlla nit la boo xamante nit ku jàmbaare la nit la koo xam ne ku bëgg yoonu Serigne Touba bi la ak beneen yoon boo xam ne sax wax dëgg yàlla chaque jour da koy firnde ne ci foofu la bokk mu nekk nit ku baax tey nag moom lañ seet si fi nga xamante ni mooy yëmbal benn baraak waxtaana moom ci li nga xamante mooy élection yi comme li mu ci wax mais dinañ waxtaana moom ci li nga xamante ne mooy làmb Modou Lo ji ak li nga xamante mooy Boy Niang numéro 2 ayca yaay bala ñëw ci la di ñëw ci seet kan moo war a seet lu waral seet ku war a seet léegi dañoo gis dëkk bi daa toj ku jug rek seet xam nga lu sotti day am borom te jamono naqari na xëy na sama mbokk jigéen ñi dégg nañ ne Selbé seet na ba am ci kër xëy na sama mbokk jigéen ñi dégg nañ ne Selbé seet na ba dem ci Màkka te billet Màkka 3 millions la bokk ak argent de poche ba ngay yóbbu 5 millions ñoom it dañuy ut dara rek loolu dara aay ci masañoon sax jigéen ñi ëpp góor ñi parce que loolu moom cosaan la mën ñu ko fee bàyyi da ngay xool ci jaaykatu jën rek benn jaaykatu jën amul benn taabalu yàpp amul benn jaaykatu léjum amul gerefaas bii nga jënd ak man fi ma takk fi ñu ko jëndee maanaam bokkul noonu la loolu mën ta ñàkk il faut ñu seet ma di leen encourager bu baax te ñu koy gën di seetal buñ ca bëggee jëriñu nañuy wax dëgg bu ñu bëgg xaalis suñ ba nit envoyé la xaalis di la woowaat nga bañ bloqué ko loolu àq la tànk yaa ngi jubal yàlla di la teral waaw tànk yaa ngi jubal ci li ngay liggéey suñu borom di la teral
yaay seet mën nañu wax da nga ko doon wala xam-xam bu la feeñ. non man doonuma ko gaa nag fi ma bokk côté yëpp ay borom xam-xam lañu ay wàllu wi lañu. mais man dama naan yàlla moom ma may ndax dama ko judduwaale wax bi dama ko judduwaale. peeta dama ko doon fawe nii. sama maam ki jur sama yaay ku góor xalimaam du laal suuf boo demoon daaneel pale bee tojate ko ba mu toj rumbax. Macky Sall du la tëj. su la bindalee. këyit bu ndaw ne la taal ko ba mu tàkk sotti ci ndox dañ naan la kaay loolu la yàlla dogal ki jur sama yaay ku góor. surtout ma ñaaw si la direct la. ma ñaaw si la moo jur Lamine si la moo jur Moor mi jur sama yaay. sama yaay yaayam dafa bokk ak Serigne Touba. ndax Sayer Soxna Bousso bi ak Axma Soxna Bousso. maam Cheikh Touré ak Faat Touré mi jur sama yaay. ay mbokk lañu. te kër googu la Serigne Touba mujjee tudd. loolu ñu boole ci Sayer Soxna Bousso Axma Soxna Bousso. maanaam mais man loolu yëpp dama ne déedéet ñëwaat sama wàllu papa. ñooy def li may def nii naan lii mooy xew déwén bi sàngam lii mooy xew sama papa mboofel gi nga déggu junne yi ñun ñoo ko moom ñemewoo dem tànk benn kopp ndox wala kuddu ndox te jëloo soow def ca la nga ca war a def suukar ko ba mu saf wala nga jël dugub dëbb ko ba mu mokk nga nàkk ko def ci suukar ba mu saf summi say dàll dindi sa musóor di topp garab yi par benn di tuur mboofel baa ngi fii foofu laa bokk mais man ginnaaw suñu borom ci yàlla la ma xiir bëgg Seydina Mohamed don rek la bu ma yàlla may parce que bu nekkoon jàng lu ma jàng rek may togg dem marché Thiaroye ndugg sama ndugg mu baax dem Yoof jënd sama yaax wala sama sëdda bu baax wala ma jënd sama coof bu baax wala ma jënd sa am damay fàtte tur bi loo wax rek mu ne loolu laay lekk waaw jarañ maanaam comme rouge yi la mais bu magam la nag jarañ moo gën ci jën yi moo ci gën a cher sax maanaam def sa ceeb bu baax bu weex wala bu xonq loolu laa xam maafe gerte suppu kànja aceeg xawma mboroxee yooyu yëpp man loolu laa préféré supp yàpp ma la ko toggalee booy lekk doo toog doo taxaw togg laa man moom laa defoon profession mais li yàlla bu bëggee dara jaam bëgg dara li yàlla di bëgg mooy am man nit ñi dañ daan ñëw seetal man di indi 100 francs dama naan leen ndax man maay seen seetkat dem leen génn leen fi waay man maay seen seetkat mujj gi damay taxaw ca mbedd ma ci boutique orange bi di nekk buun damay taxaw jàkkaarloo kër gi ma luwee naan leen fii dina fees del xale yu góor yi fii dina fees del di dem ca jàlloo këriñ ba naan leen Macky Sall mooy nekk président dañ ne ma yow dangaa dof damay taxaw ci biti xool kër gi ne fii yëpp dina fees man la ñuy seet su ma ñëwee sama néeg basang gi ba lal ci suuf damay ferenkulaay naan sama doom bi nit ñi buñ ñëwee nii laay tooge te mënu moon ferenkulaay jël pettaayu di sànni naan nit ñi bu ñëwee sama doom bi dima reetaan rek su ma génnee ci mbedd bi dañ may xool ma ne lan la Yacine sama kanam gi lu ci nekk ñi may xool bëri na de mun na ma yaay sa kanam dara nekku ci mujj gi sax damay bañ a génn maanaam noonu la ma dikkee rek ma xëy rek bi ñu kiyee nag Macky Sall rek ci laa mer ma ne xaaral ma dem waxi ndax booba comme ni ma xamee tey yoonu waxukaay xaw ma ko woon sinon waxoon naa bu yàgg mais noonu la ma dikkee depuis ma juddu nag damay wax papa lii mooy am sama papa lu ma ko mos a wax danaan dëgg la ñoom damay xool nit ba mu yàgg ma ne papa kii day dee di def une semaine loolu même bi ma nekkee mag sax waaw yàlla daf maa may xam-xam mais boo yoree njaboot yu bëri danga koy daw rek waaw génn bi may génn sax léegi bëreetul waaw gëj naa génn waaw buñ ma joxee ndigal ma génn damay génn suñ ma joxul ndigal ma génn du ma génn ayca yaay seet bi ngay seet maanaam sànq yaa ngi koy wax ne dafa am lu lay waxloo wala dafa am looy gis loo xamante ne nii boo tëddee moom mu naa la nangam bi boo ko waxee dina am non man damay xam li war a am sama lii rek bu ma la ki seetaloon danga naan dama laa xam 100 ans xam nga yii lii en direct kenn du ci seet ndax tey jii lii Dakar People àddina bi yëpp a ngi koy seetaan te da nga am vie privée am na loo xam ne war te génn parce que lii du fen
lii du fen xam nga lii ciy fen mooy nga jël say béjjën sox ko béjjëni nag yu dee wala béjjënu xar yoo xam ne xar ma dee na ba pare nga jël béjjën sox ca say yëf di kàcc di nar di yëngal naan béjjën bàyyi wax ak yow béjjën ba nag wa mu nekkoon dee na c'est vrai xar ma mu nekkoon dee na béjjën du wax waaye bu nekkee naturel la lu mu la ci wax dëgg la yow koo xasa bëgg rek jeex na yow doy bëgg kii dem bëgg kee dem bëgg kee te loo wax ak nit su génnee yaa ko moo ko génne loolu am na ci yow maanaam ngay def sarax yenn saa yi sa ñetti boolu laax ndax mën ngaa dem ba yaakaar ne kii kat nangam day dem bàyyi la waaw lu ci gën a bari daf lay def ñeenti pettaaw rek su ma neexee ma wax la ci loo xam ne danga naan nekkul danga naan c'est pas possible suñu borom moo ma ko may du loo xam ne am naa temps pour jàng ko li ma doon jàng mooy togg loolu laa jàng mais lii jànguma ci dara te lii moo ma may kër tey lu ma am tey lii moo ma ko may ci nii waaw ci naturel bi nii moom laa ko amee voilà maanaam tey jii làmb ji su ma neexee ma xool ko fii dama koy gis damay gis bu baax dama ciy gis bu baax mais ñaar la Selbé am yoo xam ne àddina bi xëy na léegi xam nañ ko li may tëdd yàlla di ma ko won ma di ko gis muy ñaari mbër muy ku war a nekk président wala yeneen ak yeneen wala ku war a dem maanaam jigéen bii day ëmb sax ma ne ko nangam ngay jur bay joxe ay tur lu ma sama borom may la waaw lu ma sama borom may la mais lii moom maanaam ci laa liggéey ba jënd kër ci laa liggéey ba jënd sama doom oto fu may dem juróomi dërëm yi may yor sax ci lii laa koy jëlee ni tey nekk bitim réew am soxla woo ma seetal la wax la li nekk ci yow men dama laa xam téeméeri at loolu la ma yàlla may waaw. mais yaay booy pettaaw bi ni mu bëree nii comme sànq yaa ngi koy wax ne am na ñoo xamante ni seeni pettaaw day bëri ay affaire ay béjjën ak ay comme si que ay xaalis yu bëree mais gis nañ pettaaw bi comme ni mu naturel nii lii nii pettaaw yu bëri yëpp mën nga ci gis wala ay yaay tànn lu la neex man su ma neexee ñeenti pettaaw rek wax naa la xam nga léegi juróomi pettaaw moom laa la génneel ñeenti pettaaw rek mën naa ci seet wax la ci daf maa neex ma jënd lii yëpp parce que yenn saa yi daf may neex rek ma nekk ci pettaaw yi di fo ñun ñeenti pettaaw rek kese day seet ñeenti pettaaw yi rek mën naa cee seet gis nga ñeenti pettaaw kese mën naa la ci wax loo xam ne danga naan déedéet mais gis nañ tamit yaay booy léegi nag sëriñ sii ñii seet pettaaw dafa bari yaay sànq yaa ngi koy wax nga ni pettaaw rek mën nga ci wax loolu mais seen milieu bi yéen dafa bëri ay giita ngaas ay soxorante ay kii mënut kii ma moo aay kii moo mën Tata Selbé léegi xamatul xam-xam bi da koo réer loolu dañ koy dégg ñu koy wax. waa dañ leen di baal rek parce que oto ba jiitu nga topp ci ginnaaw oto ba dangay bëgg dépasser oto bi rek man duma leen ci topp ndax lu yonent bi amul Sëriñ Tuubaa amu ko Seydil Hadj Malick am ko Cheikh Ahmada Tijani nit ñu baax ñi nga xam ne ay wàllu yu lañ maam Baay Ñas maam Limaamu Mahdi ñoom lu ñu amul man Selbé mënuma ko am dama nekk ci kanam moo tax tey li ma fi wax seetkat du ko fi wax ba illaa yawmi diini jamais au plus grand jamais seetkat ñemewul làmb ñëw mu ne la wetuk ndeyjoor wala wetuk càmmoñ wala làmb ji borom day bóof wala nangam ak nangam ñemewuñ ko kon il faut ñu wax mënut a ñàkk te gëj naa dégg sax seetkat buy wax ci Selbé dara kenn laa déggoon muy wax te déggatuma ko waaw loolu moom vraiment man déggatuma ci dara ndax mënta ñàkk nag yàlla def na ñëpp laa yéene jàmm di leen wax képp kuy doog a ñëw bienvenue exil ak jàmm dalal ak jàmm man ñoom ñëpp samay rakk lañu kenn maguma ci wala bu amee ko moo ci mag tamit du bëri maanaam damay nekk ndey ji Seex Jaaxaan di leen wax ne ñëw leen moo gën ñuy dem di ñaani xaalis moo gën ñuy dem di def naka sudul noona maanaam yore sab layu woowoo kenn mooy ñëw ne la seetal ma jox la xaalis lam la jox danga koy def ci sa njaboot lam la jox diñ ci dimbale nit man contre ma seetkat amoon na benn seetkat bi fi génnoon ne Tata Selbé lu mu wax rek dinaa ko dëpp daa ngi doon dégg loolu kooku kan la am na benn seetkat benn góor la woon sax du woon jigéen kooku anam ne Tata Selbé lu mu wax rek bu sooba yàlla su ma déggee mu wax ne mbër mi ma war a daan dinaa ko dëpp ba mbër moom daan kooku anamu gën nañ ko dégg waaw mi ngi noonu anamu
na mu ko kay xam nga ne bàyyam sax maa ko man kay gisatuñu waaw mi ngi noonu ba mu waxee ne dafay def golo ma mer gedd plateau ba saaga dem ne part boole ma ci wax Balla Gaye di bëri ak Tapha Tine mu ne moom moo ngeem Tapha Tine ma taxaw ma ne Balla Gaye dina daan Tapha Tine bi Balla Gaye daanee Tapha Tine ma jël numéro woo ko mu ne ma naa ko baal parce que nit ñee ko doon jaxase ak man léegi kenn déggatu ko te boobu ba tey ñaata at la maa ngi liggéey booba xanaa jëndaguma kër sax booba jëndaguma kër te ma jëndee kër léegi 10 ans la kër gi ma fi taxu si ba tey 10 ans la am na fukki at kon maanaam du ñu toppaate dañuy bëgg buzz rek mais lii ma yàlla may xam-xam la ban seetkat nga fi gis mu def fi 16 ans gisuma ko fi man bi ma ñëwee fekk ma fi benn jigéen Koromaak Fay laa fekk moom frère muy toog plateau di yëy ay xottu butéel di yëy ay lamset di faj kooku suma frère waaw ma ñëw nekk séeréer comme moom di wax naa lii moo war a am te li may wax day am teguma ko fenn fu dul ci yàlla kër gi amul téere gisoo ma takki laar wala ay béjjën gisoo ma def fii dara yooyu yëpp ay fuu la. ñu ko xalaat takk ay téere ay béjjën takk ci loxo yaay jël ay galaas toj ci buntu kër yi jël xorom. jël galaas moom galaas dafa baax ci kër. am na ñoo xam dañuy jël yaay xorom boyal fourne ba mu boy ñu jël xorom sotti ci man gis naa am maara bu koy def. fii gis naa fi kenn ku koy def mais xëy na moom la rek. man xaw ma ko parce que man duma ko def man galaas su ma ko defee rek xamal ne dama gént. dama tëdd gént ko. jël galaas def. galaas jàmm la tey jii boo doon xew jël galaas suul ko jël xorom wis ca xew ba dana sedd du am xeex du am xuloo te maanaam xew mi dina saf xorom waaye lakk xorom moom man xaw ma lan lay signifier de wallahi musuma ko def musuma lakk xorom jamais te duma ko def parce que amul sens. te nit ba pare la nga ko defal gisu ko mu indi la ay coow ak ay problème mës nga ci am problème. non pour lan li may def dama ko mën moo tax tey ma jënd kër tabax ko 2e étage meublé ko ci suuf ba ci kaw 3 salle laa amoon maa dindi benn salle bi ma commencé louer sama kër ak léegi ma tagul 3 mois. dëkk naa fi 10 ans yoo xam ne loué ma am sama 3 salle rez-de-chaussée 1er 2e fu ma neex laay recevoir. dëkk fee samay doom kese. te loolu kenn mayu ma ko. amul du président du ministre du jabaru président du kilifa diine non amul. kenn mësta yëkkati 5 millions may ma ko. amul lu ma am maa ko liggéey te seet bi moo ma ko may. léegi ñu naan Tata Selbé mënatul dara nag amatul bës nit ñi dematuñ fa parce que xam-xam bi léegi da koo réer. non maa arrêté nit ñi agresseur dafay duggoon tabaski daaw jéeg te man ma nekk jigéen sama doom bu góor nekk fi nekk fekk sama doom bu jigéen ak samay doomu grand frère maanaam du ma bàyyi agresseur ñëw di ma jam. booy ut xaalis na ko sa bakkan fekkee. li nga doon wax a tax wala. non vers période tabaski la rek. sama caméra maa ngi fa tokkoon loo xam ne ëpp na 1 million. 3 portable yu cher. fekk may liggéey nag takk rastay ba ci kaw. sol kilote ak t-shirt loolu la ma fekkee. bi mu ñëwee ne ma may ma xaalis damay dem Bambey xaw ma ban dëkk. mu mel ni dañ maa dee ne ma xoolal kii. ma xool ko fi gis fii ñu dagg ko ba mu def tut. na ko yoruma xaalis ndekete génnul won ko ginnaaw di dugg ci waañ mel ni dañ mën a Selbé doo xool kii damay gëstu laa gis fii muy rocci te laa ko yuuxu ne ko commissaire laay woo génnal sama kër mu ne waa may ma ndox ma jël ndox ma jox ko mu dem ci laa ne xale yi bu leen ubbeeti buntu kër gi parce que njëriñ loo fekkee man maa arrêté nit ñi bu ma neexoon tey sama téléphone mi ngi ci biir su ma ko indi woon léegi nga gis appel en absence yi nu mu bëree. maa ngi liggéey maa ngi sant yàlla dew ma buntu kër Macky Sall. dew ma buntu kër benn autorité. dew ma benn buntu kër maanaam benn milliardaire. maa ngi xaar fii yàlla du fi nekk may dem buntu kër kenn di sukk. man dama di taalibe Sëñ Tuubaa bu wóor bu wér su ma soxla woon dara bu ma woowee Cheikh ki nekk sëñ Moustapha Sy ne ko waxal ma sëñ Moustapha Sy nangam wala ma wax ko sa caméra bi ne ko soxla naa nangam balaa 3 fan ñu yónnee ma ko waaye dama dis gor yàlla may na ma lu ma mën a tedde
may na lu ma mën a terlee dama koy bokk ak nit ñi ak samay mbokk ak sama njaboot taalibe yi fii samay taalibe lañ waaw maanaam man dunduma loolu tant que yàlla mi ngi fi incha allahu rabbi du ma dem ci buntu kër kenn di coggu di xaar jamais parce que yàlla may ñëpp damay delloo sama bopp ci yàlla tàll ko sama loxo comme ñëpp ñi ko tàllale mais du ma def loolu man. pourtant am na sa morom seetkat yu def loolu togg ci kaw ministère yi ñi nga xam ne ñoo yor. samay morom nga wax waaye doo dégg Selbé mukk dem na topp ministre di ko tarbiyu doo dégg Selbé Ndom mukk taxaw na buntu kër musicien di xaar ñu koy may dépasse ilaa abat ci kattanu yàlla mbaaxam doo mës a dégg ñu ne Selbé Ndom dem na di rang ca Marème Faye Sall moom muy jabaru président di première dame mu Sénégal ci kattanu yàlla duma ko def parce que dama di si gor bëgguma ko ma jànni te dama naqari deret dama di taalibi Sëñ Tuubaa yàlla mi ngi fi yàlla laay ñaan ku ma yéene nag soo ma mayee ma jël benn xarit laa am muy Baye Ndiaye rek ko Aziz Ndiaye tey de lu ma soxla woon ne ko Baye Ndiaye nangam laa soxla duma wax déedéet mukk Ndiaye te dafa amee charge dama koy yërëm barki démb doo nga la ma wàcceel clim barki Seydina Mohamed Baye Ndiaye lu ma soxla lu ma bëgg ci man lay des daf maa bëgg bu baax a baax yàlla ma booleeg moom nag mu nekk sama nattu ma bëgg ko lool gëm ko lool fonk ko lool benn Baye Ndiaye ndaay yëkkati sama téléphone woo ko keroog ba ma Wally Seck di woo fekk ma toog ci salle bi journaliste yi nekk fii waa seen bës ñu ngi may dégg camionnette la ma yónnee te ñaanuma ko ceeb ñaanuma ko diw kenn ku ne boo xamee li la war ci mère Selbé nga def ko yàlla lay fay Wally Seck toog naa ba ay 0 heure téléphone amoon naa numéro bu yàgg ma gis Wally Seck ma daal di wuyu ne ko ay sama doom ji góor ji mu ne ma yaay am na ñu lay woo wuyu leen am na ñu ma la booleel wuyu leen yaay xam naa ne am nga ay doom de waaye yaay di nga xam ne say doom maa ci gën camionnette la ma Wally Seck wàccel fukki saako ceeb ak juróom-ñett Wally wàccel na ndox Wally wàccel na biscuit meew bi ma gën a bëgg Wally wàccel na ma ko Wally bàyyiwul dara Seck musuma wax Wally Seck may ma xaru tabaski damaa jékki-jékki rek ñu woo ma ne ma Wally ngi lay may xar chaque année Wally daf may tegal xaru tabaski kañ laa ga jënd xaru tabaski ëpp na 4 at sëñ Moustapha Sy ba ma ko nee jàkk toog ma nag moom rek mu recevoir ma ñaanal ma daf ma ne at bu ne dinaa la may xaru tabaski boobu ba tey si Malick xaram teggee ko wut pourtant Macky Sall ma doon topp naan ko yaay président di daw ñu koy sànni ay xeer bañ koy tegal karo ba ca bopp ba musuma yeewal xaru tabaski Macky Sall musuma may billet Makka mais yàlla def na dem naa Makka Wally Seck mi ngi may xar sëñ Moustapha Sy mi ngi may xar gàmm gu ne sëñ Moustapha Sy invitation d'honneur la may jox su ma nekkul 3e rang nekk 4e rang mu fonk ma bu may wax muy jaar ci sama tur di ma recevoir ci hôtel boo xam ne hôtel bu luxe bu neex lekk gi yaay tànn looy lekk lépp nga fa méchoui neem ginaar ma ne yow yaay tànn li nga bëgg nga lekk ñëwuñu jël ay bool bokkaate de table la ñu dressé table bu gudd lépp lañ ciy teg ñi nga xam ne ñooy servir maanaam di servir sëñ Moustapha Sy daf maa fonk la ma sama baay doon defal sëñ Moustapha Sy moo tax nammatuma papa jooyuma papa Wally Seck doon sama taaw bu góor tax maanaam jooyuma doom bu góor ndax tabaski du ma xalaat tabaski sëñ Moustapha Sy day jox xarum tabaski boo xam ne buñ la ci fayee 1 million wala 900 000 doo ko bëgg teg ci enveloppe damay jënd ba damay jëndaat xar ci li ma jox maye kon man namuma président yàlla mi ngi may teral boole na mag ay nit yi boppam bu dee sëriñ la mën naa taxaw sëñ Moustapha Sy mu ñaanal ma te fa mu nekk mi ngi may ñaanal ndax maa ngi koy gis rëccuwuma lu ma yàlla booleeg moom xëy na am na lu tax yàlla boole mag sëñ Moustapha Sy ñaata doomu aadama ñooy topp sëñ Moustapha Sy ñaata ministre ñooy topp sëñ Moustapha Sy pour audience man ma xeebu mii jour bu mu déggee ne Selbé nee na dalaa bëgg a seet si dafa am lu mu gis bëgg a waxtaan ak yow barakati laa ilaaha illa daf leen guddi na waaye su guddi wutoon léegi ngeen koy jëli ci ëllëg sa moom la ma jël si 3 heures fii yónnee ma 4x4 climatisé boo xam ne
bëkk néegam bi sës ci moom rek moo ñëw jël si ma kon maanaam may sant yàlla quand même kon maanaam seetkat bu taxawee di wax mënut a ñàkk lu may bëgg sax ngay ju ma laaj ci affaire u seetkat parce que kenn ku ne da ngay utal sa bopp te jigéen dafa bëri wujje mais man toll naa foo xam ne xam naa sama valeur maanaam sama këru bopp nga ma fekk te seet moo ma ko may bi nga sonee gisoo fi kenn ku taxaw te doo bu téeméeri at doo gis ko taxaw ne jox ma suma alal mosoo dégg ñu ne Selbé sàcc na xaalis jaam ba yóbbu ko police loolu yëpp xam fi may teg sama tànk la balaa sa yaay li mu mën mooy jur la ci farata yàlla sunnas Muhammad sang la ba nga set boot la yow yaay mën a màgg nag xam yow li nga bëgg mais boo ñàkkee fayda xale yu góor yi ñoo lay njëkk a dab fii léegi waaw nit ki yaa xam sa valeur voilà ayca am na solo maman dañuy dugg ci biir làmb maman am nga mbëri da xanaa am nga ci mbër de amoon naa ci mbër muy Balla Gaye waaw Balla Gaye moom bëggoon naa ko waaw Balla Gaye man Balla Gaye moo doon suma mbër nëbbuma ko waaw Balla Gaye moom gis nañ Balla Gaye bu daan am combat rek daan joxe ay añ togg ay añ sa kër di ko jox nit ñi waaw di jënd ay xar kay ñaari xar presque 500 et quelques mille togg ko téeméeri bool làmbam ak tafaatin jënd naa ñaari xar benn bu nekk ëpp na 250 000 xar yu mag togg ko téeméeri bool saraxe ko làmbam moom Yékini ginnaaw Yékini faaru ndeyjoor la waroon a daanoo dama jënd xar génne faar yi togg ko ba faar yi fullee ko ma ne booy faar bi day tax suuf ma jox leen ko waaw su ma amee làmb bu ma intéressé man te damay liggéey liggéey làmb moo tax ma am kër Balla Gaye laa liggéey yàlla may ma ci ndam nit ñi ñëw ba ma dem jënd ci kër waaw 2013 laa liggéey 2013 ma dem jënd sama kër kon xam nga liggéey naa maanaam tey su ma gisee làmb lu ma ci war a def man sarax dama koy def ndax maanaam bu ma waxee làmb yàlla may ma dinaa ci liggéey lu ëpp 5 millions wala 6 damay liggéey ndax dañ may woo mais Selbé seetal ma làmb ji nga wax dëgg la ma seetal leen ku nekk États-Unis $350 nga may jox wala $300 bu dee franc la 250 euros day ëpp $1,000 par benn nit waaw Dakar fii 30 000 ngay fay fii nga dëkk ma dëkk fii soo toogoon sa kër woo ma $5,000 nga may dugalal Wave wala Orange Money waaw parce que loolu seeru non jar na ko waaw ndax xam nga maa ngi lay gis fii ma sëgg ni ay digg naa ne Tata Selbé sa seet yàggul de benn 5 minutes rek ngay seet na jeex na benn 5 minutes rek ngay seet mais seet benn 1 minute wax la li dëgg moo gën may wëndaalu di la wax loo xam ne yow intéressé wul te nekkul dëgg waaw seetal la benn 1 minute wax la liy dëgg moo gën ma nekk ci 10 minutes te yow li ma la wax du dëgg loolu mooy l'essentiel bi naa la wax sa passé wax la sa présent wax la sa futur loolu amul fenn seet jalu téye nit ba fukki waxtu di ko sonal di làmbaatu di wër ba sonn loo wax dellu wàcce amul sens mais wax la li nekk ci yow kay moo gën waaw bu dee ku ñëw fii nag koo xam ne sa kër la fekk nga di ko seet non sama kër kenn ñëwatu fi depuis agresseur bi mu fi ñëwee ba tey dama baare xam nga tey ka nekk États-Unis du mën a dagg billet avion ñëw fii léegi nag yu toggal sa kër teg sa attaaya wala nga teg sam njar ci kattanu yàlla ma waxal la say baax lu nekk ci yow dama la koy wax amul nëbbu amul ragal dafa mel dama laa xam téeméeri at mais mu ni mi daal day dugg ba pare nga doon ko seetal xaalis waaw di ñoro mi jënd jaan ci bax déedéet dama daal ay nit football naa la ko équipe bii mooy gagné buñ ma joxee final dañ ma war a fay 500 000 mais kenn day joxe 250 000 ma wax ko équipe bii gagné su gagné soo ko laajaatee dans la mer gayow ma ci lu bari léegi dootu ma ko defati léegi ma yore ci xaalis kenn xamul lu mu toll mais léegi balaa nga ma laa seetal foo mënti nekk danga may dugalal soo ma dugalalee du ma fanaanoo sa xaalis suba làmb ju am solo dox ci diggante Boy Niang numéro 2 ak Modou Lo yow yaa ngi doog am journaliste nag bu sawar waaw parce que c'est bon ni muy defee interview baax na
ndax ab journaliste day teey mën a laaj question yu am solo maanaam li tax ngay liggéey yaa ngi koy def ndax benn bu ci nekk mën nga ko dagg benn séquence dañ ci am dara macha allah waaye bëgg naa nga toog ci sama Aïcha bi de sama Aïcha la c'est ma fille loolu moom waaw Dakar People daal tant que maa ngi la fay gis moom sa xeesal maa ko yor maa lay jambal ba mu neex waaw maa lay jox diwu karaw tubaarikàlla soo bëggee mooy yóbbu la fu lay defal ongle Matar Parcelles ay silem day ëpp 1 mois ci yow. kon man Aïcha am naa ko may kii léegi. ma yokk sama taar soo bëggee ma defaral la loolu moom du dara am na fi. saa yoo bëggee. bu lamb ji paree ñëwal. waaw voilà ma bëggoon a bëgguma leen maykabul leen ma yaay moom. demal ci Matar ci Matar laay dem yéen pour ngeen may ma jàmm bu ma kenn woote. defalu leen demal rek ci ci Matar man lu nekk sama kanam moo koy def silam day ëpp 1 mois. yaay di dafa rafet. waaw maanaam ay xefam day def lu ëpp 1 mois gis nga. wéy ongle yi day def lu ëpp 1 mois. yàgg na kay. yàgg na day def lu ëpp 1 mois noo ko bëggee rek noonu la koy defalee. boole kook di la jox ay jus. café Touba gi. vraiment foofu neex na waxuma ko de. bul ma dugal. non il faut nga dem ci Matar yow dinaa la may nga dem ci Matar bu soobee yàlla. dinaa la wax fi mu nekk nga dem ba foofu incha allah. merci beaucoup yaay Aïcha yaay ñu ñëw ci combat suba bi Boy Niang numéro 2 ak Modou Lo actuellement ni loo gis. xam nga combat bi dafa métti. te man da doon am ay combat yoo xam ne maanaam damay teel a gis. waaye mujjantal bi moo ma gën a combat bi day du yomb ku yaakaar ne day yomb ci Modou Lo wala mu yomb ci Boy Niang waaw du yomb de du combat bu yomb de du jël rek daan de il faut mu xaw a def temps tuuti ndax dama njëkk a gis songoo mais leerul xam nga man xam naa yàgg dinaa bàyyiwaat combat parce que su ma waxee combat damay amee stress du ma mën a nekk en l'aise combat Bombardier bi ak Reug-Reug dama seetaan combat bi direct ak Seydina Mohamed waaw mais combat bi daal xam naa lépp nag mais damay wax que le meilleur gagne du dama ragal benn côté ragaluma benn côté mais li ma ci gis leeruma bu baax tey jii nag bi ma tëddee xam nga da ngeen a fekk ma fatu am na lu ma ci gis kenn ki nekk ci bërigo ci biir bërigo ki nekk ci biir bërigo baaxul keneen ki dafa taxaw wéeru def nii xam naa day sant yàlla tey moom loolu moom léegi la xam nga yow yaa ngi daw commencé def journaliste man yàgg naa ci am naa ci 15 ans ba 16 ans ragaluma fenn fi may wax métier bi dama ko njat xam naa ko bu baax a baax munoo maa nax ba ma wax ñaari mbër la daal xam naa ne bu nekkee ki ñuy daan dañuy waaf ci kawam. waaw mooy boof. waaw parce que ci biir bërigo bu ndaw laa ko gis mu nekk ci biir bërigo bi te fu mu nekk xat na sûrement jëli bi noonu lay demee loolu rek laa ciy wax. keneen ki nag dafa taxaw di xool di teel wéeru di ci miir xool loolu laa mujjee gis léegi boobu ba tey gisuma. bële sangoo laa gisoon mu lëndëm parce que combat bi ku yeboo def ci ndànk ku ci deful ndànk di nga si juum. te juum gàcce la. te kilifa warta am gàcce ci àdduna bi. ndax Selbé Ndom àdduna bi yëpp koy seetaan. àdduna bi yëpp may seetaan États-Unis fa mu nekk nu mu sore. Allemagne fa mu nekk na mu sore. Chine fa mu nekk na mu sore Japon fépp fu sénégalais nekk danga may woo. ba ci ñoo xam ne sax dégguñu olof. ki leen de waxal mooy déggu olof. ñay seetlu duñ déggu olof. may làkkante ñoom ay tubaab. kon maanaam jël moom dina am. boobu moom tey laa ko gis ci kàttanu yàlla. waaw jël moom dina am parce que maa ngi liggéey maa ngi sant yàlla. bu làmb amee damay liggéey su làmb amul dañ may wooma leen di seetal ne jël moom dina am loolu moom tey jii la génn. waaw damay bañ a juum rek ndax làmb ji moom tey moo ci des ci guddi gi sax mën ngaa tëdd gis dara bu subaa nga woote ba jouru làmb ji boo fanaanee mën naa fanaan tey yii ci guddi gi yàlla woon ma lu leer te su ma waxee fii maanaam doo ko duma ko mën a effacé waat waaw moo tax may def ndànk rek léegi ba jouru làmb ji sax mën naa wax
mais côté mystique kan moo gën a jékku ci mystique. xam nga tey su ma la nee kii moo gën a jekku ci mystique parce que kooku mooy daan. kooku mooy daan parce que fi mu ne làmb ji ñoom ñaar ñëpp am mystique Modou Lo day ànd ak mbokkam uti. boo ñaar doomu géwél la. day ànd ak ay mbokkam uti. waaw mais mbirum yàlla du mystique. mbirum yàlla moom boo xoolee li nga gëm rek. soo ko appliqué boo demee jël benn bant daaj ko di nga sotti ndox yàlla dalay jay nga ne bant bii nag fii la affaire bi nekk. mystique noonu rek la mel. ndax ñaari mbër kenn ku ci nekk di nga génne ay millions. foo dem duñ la ne da ngay daanu day naa la da ngay daan. nga jël say millions di leen jox te leer na ne li ñuy wax kàcc la yow da ngay daanu. man ñaanalu ma benn mbër mais damay toog fi naan mbër mii mooy daan te nii la koy daane Modou Lo ak Ama Baldé gisuma Modou Lo gisuma Ama Baldé kenn joxuma ci dërëm. ci sama kër gi laa toog yàlla woon ma Modou Lo daan Ama Baldé ba sukk tànku càmmooy bi. te ñoom ñëpp waaw te ñoom ñëpp kenn joxuma ci dërëm. kon du affaire mystique du affaire fay mystique nag am na. soo ko gëmee mu dof loola. sama kër gi wër ko ba mu jeex. amul téere. sama ndigg li jigéen laa may naa la nga lal sama ndigg amul téere. taalibe Sëñ Tuubaa laa loolu mën naa koo garanti. yàlla bëgg na ma mën naa koo garanti yonent bi fonk na ma mën naa koo garanti. lépp ci yàlla la. man ci loolu laay dund. mais lu may sangoo. dew ma ci benn sëriñ toog mu bindal ma lu may sangoo. lu may sangoo maa ko bind sama loxo. def sama siwo. saa ma bëggee sangu. du toujours sax laay sangu. mën naa toog ay ñaari weer ñetti weer. duma laal benn garab. yaa ngi wax ci affaire li nga xamante ne mooy violence bi parce que maman gars yi dañ lay bàyyi xel di la seetaan pour nga gën a yeetaat xale yi rek ci làmb ji nga xamante suba mooy am ndax làmb dafa bëri violence. waaw maanaam damay njëkkee ci waa Pikine ndax ñoo ma gën a jege ñu ngi ne. ñu def ndànk. suba ci gée. dina fekk làmb ji pare. waa Parcelles. tamit jege na ma. duma fay 5000 paas 3000 rek su ma ko fayee yóbbu ma Parcelles. maanaam ñu xam ne làmb ji fola suba ca gee dina fekk làmb ji jeex. ki yàlla ne day daan ala kulli xaalin donte kon Selbé am na lu mu ci mos sax am na lu ko ci yàlla mosal as tuut damay bàyyi rek fii ak suba ci kattanu yàlla mu gën maa leeralal yëpp benn la ndam li Sénégal la. bu Pikine gañee ndam li Sénégal la. bu Parcelles gañee ndam lépp Sénégal la. am na fi combat yu gënoon a mag te reyante amu ca waaye léegi xale yu góor yi supporters yi li ñuy waxante dafa ñaaw loolu làmb jaru ko benn bis dong la xew bu ne am na fi. xew bu ne am na fi juddu moo gën a foor ëmb gën a foor te jigéen dina ëmb juróom-ñeenti weer mu xëy wasin ñu xewal ko xew boo xam ne waaye bu weesoo beneen doom da koy amaat lamb noonu la mel rek jaru xuloo Yékini ak Balla Gaye xale yi séeréer dañ maa fekk sama kër boobu laa mës a am tension boo xam ne lamb ji indil ma tension boo xam ne damaa mujj duur xale ba sama waa kër génn man leen bàyyi leen sama waa kër sotaat xale ya ba xale ya daw lamb Yékini li ma ci daj ak Balla Gaye laay la xale yi dañoo ñëw waa séeréer ga dañoo ñëw ba sama kër taxaw di saaga yéeg ci kaw premier laa dëkkoon commencé saaga ma génn daj ak ñoom ne leen dem leen ñu bañ xale bi dama kaa faucheté dama kaa dóor balaa sama waa kër yi ñëw fekk man def naa ko li ma ko war a def ba pare parce que dafa yéeg ba sama kër di ma daggal ay saaga ndey naa ma dangay fen sama moroomu sut ma mer xale bi ñu déggee ma di ko dóor ci la xale yi génn te samay waa kër dañoo bëri xëj ñu ci doomu jàmbur ñoo fexe ba calmer leen ba xale yi wàcc xale yu góor yi génn wàcce leen boobu moom metti woon na ci man mais léegi ginnaaw miin nañ ma ci làmb ji kenn sonalatuma kenn dootu ñëwati fii làmb daal bu amee xale yi dinañ jibile Selbé yaa bëri doole ma génn ne leen yàlla moo bëri doole joxoñ yàlla ne leen yàlla moo bëri doole macha allah su ma amee lu ma leen may ma may leen ko après ñu dem waaw loolu moom alhamdulilah yenn saa yi sax maanaam mu am ñu taxaw di saaga te day fekk du ma wax ca làmb ja yenn saa yi nga gis fi ñu taxaw di saaga te fekk wallahi làmb jooju sax du ma ca ŋaan
xam nga yàlla mooy def loolu. kon man suma moroomu seetkat taxawee di wax lu ma war a wax. du ma déranger ndax dew ma kër kenn. maa ngi toog ci sama ruq bi te lu ma am fi ma dëkk. ñaaw ma fi benn yoon. mais làmb sport la rek. wallaay du may bëgg sax wax ci làmb tey su ma neexee ma ne la kii mooy daan te nii lañ koy daane. barke Seydina Mohamed. mais dafay metti nga préparer sa combat aussi. metti na ndax li ma war a wax su ma ko waxee dina metti trop. nga metti ci ki war a daanu. yaa nag léegi da nga xaw a ragal da ñeme woon nga moom. si boo demee waaw damaa xaw a ragal. waaw non damaa ragal. dama ankay xanaa Modou Lo beeg Ama Baldé xanaa kon damaa ragaloon. te pourtant yaay loolu ëpp tension bi. yii bi am na tension de. non bi am na tension man nag kenn sonaluma ci. parce que ñoom xam nañ ma léegi miin nañ ma. fukki at ak juróom-benn ku koy wax nekkul benn fan. te di nga xam ne kii moom. ab kooba baraajo la mënuloo ko dara man kooba la yóbbaloo ma wax du ma la faale boo ma nee benn ma ne la téeméer jëm ab xale góor damaa woo di ma saaga waaye yaakaar naa bëgg na ci génn ko de bu baax lu tax nga leen koy bàyyi ñu bàyyi seen ndey ca biir kër ga làq seen ndey làq seen rakki ndey làq seen magi ndey làq seeni mbokk yow xanaa yow doo ndey waaw duma ko mayee soo ma joxee cër rek ma jox la cër kese fi mu ne nii téléphone ba su ma paree naa la ko indil nga xool appel en absence yi su ma nee càpp làmb sama téléphone dootu amati jàmm. kon ko ñu doon wax Tata Selbé dafa amatul buzz baa ngi fi dafa bàyyi. ñoom ñoo amul buzz rek parce que Selbé moom am na buzz fii làmb barki Seydina Mohamed wallahi alazim bu amee su ma waxul du neex. da ngaa bokk ci làmb moom moo tax làmb ji neexagul de yaay. ndax waxugoo ci dara nag moo tax yaay làmb ji neexagul. làmb ji kat dina neex fii ba suba. làmb dina neex fii ba suba ci suba si kay mën naa ne teel kaas yi rek. waaw suba ci suba waaw parce que tey jii boo taxawee ni kii mooy daan mbër ma war a daan du nelaw tamit day métti kenn ku ci ne danga koy xool ci sa bopp. nga xam ne mbër mii dina daanu. te dama ko gis ci bërigo mu dugg ci bërigo loolu sax xam dama fatu tey mu dugg ci bërigo keneen ki taxaw def nii mooy daan. ki taxaw def nii mooy daan. ku gàtt ki la wala ku njool ki. waxaatal ma dégg yow ni nga ko waxee mënatoo ko de. yow man ma mën laa jur nga ne yow danga may nax ma ne yow man ma mën laa jur nga ne man ngay nax. yaay ki yor roi bi la wala ki ko yoru. yow mii la yow yaay daan. yaay léegi bala nga ne teel kaas nag ñun suba dina ñëw nga ne teel kaas. ci kattanu yàlla suba ci suba si incha allah suba midi dinaa ne teel kaas ci parce que heure boobu day neex. ki ma gis mu nekk ci bërigo day daanu de. yaay suba kon fi la ñuy ndékki see ñu. non ndékki da ngay fekk maa ngi nelaw. midi man du ma nelaw guddi. waaw man du ma nelaw guddi moo tax. am nañ ci yaakaar ci yàlla. waaw mais gars yi nag bu ñu gisee vidéo bi dañuy njëkkalante ñëw de. non man gis naa ay man gis naa ay kii yoo xam ne ay site yoo xam ne Selbé nee na làmb ji nangam mais man waxuma. am na fu ma gis sax ñu ne Selbé nee na mbër mi mooy daan. man waxuma dara ba tey waxaguma kii mooy daan tey jii laay doog gis tey bu leen neexee après ngeen daw ko ngeen defal gars yi surprise mais barki Seydina Mohamed waxaguma mais mbër mi nga xam ne moom laa gis ci biir bëri ko. day daanu de waaw tey jii laa ko gis tey keneen ki taxaw def nii kooku de mooy siggi waaw niñ ko waxee rek ni mu sobee seetkat baa ngi nii ci tàggatoo bi maanaam Aïcha dina def numéro yi 744 39 18 ndax lu tax may affiché numéro yi mooy 77 737 67 46 dafa am ay saay-saay yoo xam ne dañuy dem di woo ay doomu aadama yu nekk bitim réew liggéey seen xaalis ba pare ñu naan ko man la Selbé ñu leen jox seen xaalis pour ñu seetal leen man duma woo kenn li tax duma dem sukk ci buntu kër Marème Faye Sall di ko coggu wala sukkuma ci kër Macky Sall moom mi nga xam ne mi ngi ak milliards yi maanaam duma sukk ci keneen ndegam ñooñu laa sukkalul ndegam dew ma ci buntu kër Iliman Lam sukk tàllal loxo te milliardaire la sukkuma kër Aziz Ndiaye duma sukkal kenn
tant que yàlla mi ngi fi maa ko wax encore et encore et encore damay yaakaar yàlla di ko tàllal loxo di ko xaar mu yéex mu gaaw tôt ou tard dina ma gestu man noonu laay dunde maanaam ñii taxaw di wax dañ leen di jéggal rek dama leen féete kanam ban seetkat moo fi seet ba jënd fi kër ci jigéen kuy woddu sër amul ban seetkat buy woddu sër moo fi taxaw ne bisub combat bi càmmooy lay doon wala ndeyjoor amul man duñu samay concurrente samay rakk la dama leen di wax ñu ñëw te gën a góorgóorlu liggéey bi na gën a set ndax ñu mën caa jëriñu xam nga man duma toggatuma raxasuma balew ma sama loxo yi day xanaa sang sama bopp def sama yaram bi moom lay liggéey seet defuma dara am naa doom buy togg samay doom mag yu góor ñu ngi fi fóotuma defuma dara maa ngi sant yàlla. merci beaucoup yaay kontaan nañ mais yaay nag bii nag dag ma ko waroon a jox nag ma kii ko ma may bii. dag ma ko waroon a jox danga naan ma yaay déedéet danga may yaay jox ma ko. yaay jox ma ko ma jàngal la wala yaay jox ma ko. yow dinañ defante lu baax yow kay toogal ma ci Aïcha rek toogal Dakar People rek daal laa la sas boo ma ko defalee rek comme ni ngay interview nii baax na waaw yàlla baax na jërëjëf waaye jërëjëf xéewal waaw kay jërëjëf Aïcha merci beaucoup maman Selbé kontaan nañ ci boobu bu baax a baax moom suñu yaay la suñu lépp la ndax moom nit ku baax la li may faral di wax rek nit soo ko jegewul rek doo ko xam ñun ñoo dëkk xam naa ko bu baax mais nit ku baax may gis tamit li muy def ci koñ bi di dimbali doomu aadama yox bëgguñu sax kenn yëg ko ndax des fois gis nit maman Selbé moo ma jox li bëggul sax moo ko loolu man xam naa dara parce que maa moom ñoo dëkk xam naa ko bu baax a baax macha allah yaa di la wax yaa na yàlla defal jàmm yàlla may la wér suturaal la kàttanal la defal la ndam ci li nga nekk ndax wax dëgg yàlla li nga wax rek seet ku ko bëgg ci jigéen grâce à yow ndax nag yaa fi def lu fi kenn deful dëgg neexul seet fi ba jënd kër yow ko sa laa ko fi gisewu ma ko ci kenn ñi ñëw nag nañ ñëw mais nag dañ ko teg ci yoon sellal ko setal ko ndax suñu yaay loolu la def da koo teg ci yoon da koo sellal da koo setal ba li mu am tey mu am ko kon def leen noonu ngeen topp ci ginnaawam ndax jàmbaar la nit la ku baax nit ku oyof nit ku disponible ñu ngi lay bégee bu baax di la ziar di la jaajëf di wax rendez-vous bi rek suba la midi incha allahu rabbi dinañ ñëw ñu xool naka la ñuy waxtaanee ci li nga xamal mooy lambi suba ji Sam moo nekkoon ci li nga xamante ni mooy caméra bi saa su nekk Aya mooy nekk ci micro bi Aïssa nee naa leen yu baax yu tàng yi ngeen gis mu koy porché moom la ñu ngi kontaan ci moom baax di ko jaajëfal ndax nit la boo xam ne moom it wax dëgg yàlla man xam nga dama des fois ma mi faa foore ko xaw kaa defee fi géwal te da koy def kontaan naa ci moom bu baax a baax remercier ko di ko jaajëfal di bég ci moom béggee suñu mbokki intro xam ñu ñuy suivre saa su nekk mbégte la ñu am di kontaan ci ñëpp di jaajëfal ñëpp di wax ba beneen yoon ci beneen numéro spécial lamb jërë ngeen jëf